bismillahi irrahmani irrahim rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñi déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi dellu si ne ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. tabaarakallahu noo ngi war a dugg ci semaine bi mujj ci séminaire bi ci la ñu dugg waaye xam ngeen ndajem tey mi dina wuuteeg ndaje yi weesu ndax ndaje yi weesu salle bi daf doon fees del macha allah ba beneen salle bi sax président abaloon nañu ko ñu defoon ci ay écran ak ñoom seen yooyu. tey nag monsieur le président moo toog jàkkaarloo xeet wi sàkku ci ñoom rassemblement yeeg ñoom seen yooyu ñu dakkal ko ab diir. monsieur le président nangul nan la ko mu tax tey séminaire bi salle bi man rekk maa fi nekk maag sama technicien bii di cuun ñun rek ñoo fi nekk ndax nouvelle technologie may nanu ak niñ liggéeyee salle bi séminariste yi mën a continuer séminaire bi ci seeni kër macha allah. ndax bi ñu ñëwee bay def feuille de présence bi donte réy na nag lool macha allah waaye jëloon nañ ci turu ki bokk séminariste bi santam adresse am numéro téléphone am email am yooyu yëpp amoon nañu ko. moo tax sama technicien bi am na nu mu ko defee noo xam ne lii mbooleem séminariste yi ñëpp macha allah ñi ngi ànd ak ñun jataay bi waaye ñi ngi seeni kër. waaw ñi ngi seeni kër ñoom ñëpp tabarakallah yàlla na yàlla sàmm leen. comme 3 semaines la incha allah jombul rek mu ngi noonu ñu àggalee ko nii ngeen toog seeni kër man rek maag sama technicien bi ñu nekk fi ndax feebar bi ci pénc mi dégg ngeen ni ko woy kër docteur yi waxee waaye dégg ngeen ni ko président waxee kon ñun tam nangu nañu rassemblement bi ñu delloo ñëpp ñëwoon ci salle bi ñu ne leen toog leen seeni kër te nu continuer suñu séminaire noo ngi yéen. waaw macha allah technicien bi def na noonu ba fi nekk ñëpp ñàkkoon ci séminaire bi ñoo ngi nuy am en direct ci seeni kër non seulement son waaye ñu ngi am image bi waaw ci seen kër yi. loolu nag sunu borom moo ko may doomu aadama ndax ci bindi wees yi nag jàngoon nañ ci i'daad al indibaat yi maanaam dund groupe ak dégg ndigal fi ma toog nii sànq rek ñi ngi may woo ci waaw daara ji moom nu ñuy def ma ne leen topp leen ndigal li président nee na ñu tëj fekk ñetti semaine ba ñi ngi woo parents d'élèves yi ñoom ñëpp ñu ñëw jël si seeni doom. alhamdulillah yàlla ku baax la waaw mbokk yi kon nag nu bàyyi xel ci ne séminaire bi day continuer. séminaire si ñoo ñëwul waaye ñi ngi seeni kër ak ñi nga xam ne jotoon nañoo wax ne dañoo bëggoon a bokk donte ay mag lan tey dañu ñëw ci tomb bu am solo mu jëm ci tomb waajal ndaw ñi ci wàllu tàggoog ñoom nag ñu dellu waaw tàggoog ñoom
tabarakallahu ñu bëgg waxtaan ak ñoom ci ñetti préparation al fikri an nafsi al xaraki. waaw ndaw lu ne ci pénc mi te ànd ak ñun séminaire bi te ñu nekk tey ci kër yi, waaye incha allah jombul dana mën a continuer jataay bi ci noonu. dañu jël benn waajaay itam buy mottali waajaayu ndaw ñi, te mooy waajal xalaat yi, waajal ruux yi, waajal action yi. waajal xalaat yi dafa bari ndaw ñoo xam ne seeni xalaat jar naa waajal, jar naa defar. ndax bu fekkee ne defaruñ say xalaat, léeg-léeg nga gisee mbir noo xam ne du noonu. te ndaw comme lépp daf ko soxla, dafa war di tànn, ndax ku ñuy taamu te doo tànn mën ngaa bari la waaye doo baaxle. kon ndaw ñi waajal leen ci xalaat mooy tax ñu xam kan mooy royukaay yi, ñan lañu war a roy, ñu ñu war a àndal. ndax am na ñoo xam ne ci pénc mi li ñuy woon ndaw ñi du intérêt ndaw ñi, du intérêt réew mi, seen intérêt bopp la. te ndaw ñi nga xam ne amuñu seeni xalaat, lu jóg ñu topp la. te ndaw warta nekk yor jikkoy golo. golo mooy def lu mu gis toppandoo ko. waaw bi ñuy jàngale ci ndeysaan école bële ca Louga di Manaarul Huda, yàlla yërëm Ahmed Moubarak Njéeme Loo ma ko ubbi woon. waaw maag ñoom mësa ñoo fa nekkoon nag ñoom ngañ mbay ak ñoom góor gi aatu te waaye tubarkalla amoon na solo. waaye dama mësa léebal gone yi ci cour ba lu am solo mooy jenn waaye daf doon jaay ay mbaxana ca Maroc, mbaxana yu rafet yooyu nga xam ne dafay xonq ba am ba noppi am laar bu ñuul. waa ji di jaay ay mbaxana, yor na ci loo ramat juróomi duuseen wala yu ko jege. mu dox ba sonn nag, jóge Tànja jëm ci beneen dëkk. bi mu sonnee mu jaaxaan ci ker gi di nelaw. comme dafa nelawaale mbaxana, golo yi ci àll bi gis ko daal di séddoo mbaxana. yow golo gu ne sol mbaxana golo gu ne sol mbaxana, mu xool garab yi, seen garab yaa ngi xonq coy yakki mbaxana. waaw waaye mu xam jikkoy golo, mu daal di summi mbaxanaam, golo yi xool ko ñoom it summi seeni mbaxana. mu daal di tam mbaxana mi ci loxo yi, golo yi daal di tam seeni mbaxana. mu sànni mbaxanaam, golo yu sànni seeni mbaxana, mu ramassé mbaxana yi ñibbi. seetetet loolu lu am solo la. ndaw warta mel ni golo di toppandoo, déedéet da ngay gëm sa bopp. waaw daal di taxaw incarne li nga doon ba doon ko. waaw incarne li nga doon ba doon ko. léeg-léeg ma wax leen ko lu mel ni ñoom yaa naa maar mii tabarkàlla, yàlla na yàlla sàmm leen. kon dañuy waajal ndaw ni ci xalaat, ku muy àndal ci diine, ku muy àndal ci politique, ku muy àndal ci économie, ku muy àndal ci social, ak ku muy àndal ci environnemental. waaw ndax yooyu bu ko nit ñàkkee, nit ommat ko ca yëfi boppam, moom du am yëfi boppam. loolu bunt la bu am solo. ndaw yéen a may dégg, xam naa yéen a ngi seen kër tey, peut-être am na lu manqué tuuti rek, peut-être ay 2% wala 3 ci jataay bi, waaye nag nan ko jéem a gérer maag yéen jaayira. waaw ndaw li kon ñu waajal ko loolu ci xalaat. bul nangu tubaab bi di la xalaatal, bul nangu kenn di la xalaatal, rawatina ci diini ji nga xam ne tey mbokk yi ku jóg woote yaa ngi ci pénc mi,
di débrancher nit ñi di leen brancher feneen te kat ay njommalaateg la ñuy wan sunu yonent ba noon na axiru zaman da ngeen gis almasiixu dajjal ñu ne ko nu muy mel mu ne lum leen wax de safaan bay dëgg masiixu dajjal ñu ne waaw mu ne waaye masiixu dajjal dana mën a toog rek ngeen jékki-jékki rek mu ne garab gi na nga def garab gi ne maa ngi fi waaw sawaa yaa ngi am jàmm garab gi ne ko maa ngi am jàmm masiixu dajjal bu ñëw dana mën a wax am muus noo tudd mu ne muus waaw lu tax ñu tudd la muus mu ne damaa muus masiixu dajjal maanaam njommalati bi pourquoi ñun ñu bëgg lu ñu jommal te yonent bi jommal nu ba noppi waaw ku jommi ba noppi lay doyeti ku la jommal jommi nan waaw nun de jommi nan ba noppi ndax kii fi yàlla yónni woon daf noo jommal ba fees suñu xol yi dell ku ñëwati loo mën a indi sox merci dañoo bind ci sama loxo beeg sama jëbi lañ bind nangam ak sama digg ginnaaw geeg wasalaam ñun jommi nan ba noppi téereem bi mu indi jommal nanu muy alxuraanul karim min suratil fatiha ila suratil naasi waaw ndaw yéen ndaw ñi jommi leen ba pare bu leen kenn jommalati ba jële leen ci li ngeen nekkoon bëgg leen yóbbu ci leneen ndaw day am athabaat mooy sax ci dara dëgër ca waaye bu teyee yaa ngi ci bu teyee nii nga mel bu teyee naa nga mel loolu ndaw du mel noonu tomb boobu mooy sunu première tomb tey ñu waajal ci ndaw ñi deuxième tomb incha allah mooy waajal ndaw ñi ci thaqafa al islamia culture islamique penc mi dañ ko soxla buñ complexé wut ndax nous sommes 95% buñ complexé wut te culture boobu buñ complexé wut ki nga dëkkal te bokkul ci li nga nekk nim la arrangé la koy arrangé waaw kon ndaw daa war a wut ngànnaay yu mat sëkk ci culture islamique waaye culture boobu nag mu nekk asila maanaam mu jële ji ko ca source ba ndax sunu borom subhanahu wa taala may na nit lu mën a segge yëf yi ba baa mu yëg ne lii mooy cosaanu lii lu ko mooy rek la Xaaj Abdul Asiis daan wax rek fekk woo ci jën lu dul yabooy ak maccaat naan jën a neex mu ne Sëñ Abdu mu ne nigal ba dem Ndar da ko daan jàngalee noonu rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu da baax waaye ndaw li culture boobu nekk lu dëgër nekk lu fondamental je pense que noonu la professeur ndax loolu lañ soxla la ko même mën nañ laa wax ne islam nangam nga topp ca yooye ndekee li nga topp du dara waaw ma waxati leen ko suñu waxtaan waag oustaz Alioune Gueye ca cene ba ma firi la aqudanna lahum siraatakal mustaqim waaw ca kër ba daaro boobu ñoom bàcc siis ña nga faak imam Moussa Gassama ma ne ko Cees ñaata gaar la mu ne ma ñaar ma ne ko ñaata raay la mu ne ma am na bu jëm Guinguinéo am na bu jëm Ndar am na bu jëm waaw Guinguinéo am na bu jëm Ndar am na bu jëm Touba ma ne ko bu train bi ñëwee bu agsee train duñ fa nekk di demi-tour ak këbalbati ni ñuy def rek mooy dañ koy duweer ma ne ko jenn waaye mooy dem ca raay ba rek xëcc ñaar raaye taqale leen train ba jaar ci jëm Guinguinéo wala mu xëcc ñaar raay taqale leen train ba jëm Ndar bu jëmee Touba day continuer ma ne ko léeg-léeg ndaw ñi nekk ci benn train bi fu ñu jëm Guinguinéo lañ jëm ñu duweer train bi mu jëm Saint-Louis ñi ci train bi ñoom yëguñ ci dara ndekete duweer nañ ko bu yàgg waaw dalalan baida loolu lay tekki waaw keroog conférence ba oustaz Alioune Gueye jeexalu ko ndax dafa xëm waaw ndax misaal yooyu dafa am solo ndaw ñu ànd nekk mbooloo dugg ci train jëm Guinguinéo dem ba Thiès
ñu doyeer leen min gee ngi new ila Saint-Louis ñu toog rek fi ne bëri na ñoo xam ne fi ne ligne biñ nekkoon doon ci liggéeyal sunu borom ligne biñ nekkoon doon ci liggéeyal nangam jenn waaye doyeer na leen ba jëli leen ci ligne boobu teg leen ci beneen ligne ñoom ñu toog rek baax na. loolu la ñuy bañal ndaw ñi moo tax thaqafa culture dafa am solo culture boobu nag dafa am ay arkaan yu la ciy dimbale la ci jiitu mooy alxuraanul karim mii mbokk yi képp ko di ndaw war ngaa fexe ba xam ko mokkal ci dara boo munta mokkal lépp waaye ñu tafsir la ci dara boo munta tafsir lépp parce que kat tafsir bi am na lu muy def ci ndaw alxuraan ci boppam am lu muy def ci ndaw waaye sunna as sunnatu nabiwiya sunna si yonent bi waaw moom it nga jàng ko waaw xam-xam yi ko ŋànk nga xam leen waaw te xàmmee sunna yi nag te bañ a jël benn groupe ci sunna yi bàyyi beneen groupe ba déedéet jëlal lépp ndax jàngoon nañ ko ci bind yi camarade yéen a ngi ci kër yi yéen a ngi ànd ak ñun jataay bi ndax rassemblement bi ci Diamniadio dañ ñu wax ne nañ ko arrêté fii ak 3 semaines kon nag yéen a ngi toog ci kër gi salle bi man rek maa fi nekk maak sama technicien bi Alassane Thioune waaye jàpp naa ne yéen a ngi ñuy jot bu baax a baax ndax maa ngi jot nii commentaires yeeg ñoom seen yooyu ci fi ma tiim mi ci YouTube ñi aimé ak ñi partagé tubarkalla merci beaucoup mes camarades su ko defee culture boobu nga jàng ci xayatu saxaaba dunduk mag ñi a saxaaba mooy ñu àndoon ak yonent ba ñooñu daa am ñu ànd ak ñoom ñooñu daa am ñu ànd ak ñoom ñooñu daa am ñu ànd ak ñoom ba tey ku la mag ku ne ëpp lay sagar wala foo koy wax nga jàng dunduk ñooñu ak seeni jaar-jaar am na solo lool dunduk ñooñu ak seeni jaar-jaar waaye nga jàng fiq nag tuuti nga jàng fiq ak li tax fiq jóg nga jàng aqida ak li tax aqida jóg waaye bul fàtte nag ilmu tazkiya bi nga xam ne ñu bari dañ koy fàtte mbokk yi ñetti xam-xam nga fiq aqida tazkiya ci ñu ko xamul mooy li ñu tuddee tasawuf xam-xam bi defaroon ñi defaru te nekk fi ba léegi di defar ndax xam-xam boobu moom Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan mu ñu nekk ci li waxi ca mag ña boole leen ñoom ñaar walla ñoom ñaar fiq ak tasawuf mooy taxam mat nee na boo demee tasawuf dong am na koo doon boo nekkee fiq dong am na koo doon boole nag faqat taxaqaqa mat nga sëkk luy ilmu taskiya doon nañ ko jéem a jàng bi ñu tollee ci màggalug Tuubaa ca xuqal bu kaw waaw ilmu taskiya mooy xam-xam bi defar xolul nit ki ba nit ki mën a dëkk ak bokkam mën a dëkk ak moroomam mën a jariñ ñi naw leen te du lor ko mu dëkkal xam-xam bu yaatu la xam naa jamonoom dina ma si ñëw moom tam ci yooyu tubarkalla wala Xaadim Njaay tasawuf male tubarkalla yaatal ko boo jóge nga jàng an nuzumul islamiya mbokk yi xale yi na ngeen déglu an nuzum al islamiya luy nuzumul islamiya mooy yi lislaam rëdd nose ko bàyyi ko ci pénc mi tubaab bi ñëw mooñal ñu ko jox nu ko ndekkiti joxul ñu dara lu bare bari ci wàllu politique gu tey ci économie sociale environnementale ñu ngi ko jële ci lislaam ca Omar ibn Khattab ma nga xam ne yonent bee ko yar jàngal ko mu jàngal nu ko waaw bari na léegi nag tur yi ñun la ñuy jël rek waaw bàyyi fële yëf yi defee na du ndeketi yoo yëf yi moom la soo jëloon benn baat ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Fall coordinateur baatu douane
baatu duwaan mi ngi jóge ci diwaan, rijaalu duyuun wala rijaalu diwaan, moo di jënd ak njaay ci ku dëkkul ci dëkk bi doon ko fi indi ni ko duwaan di defe léegi na ko rijaal yoo doon defe te Omar ibn Khattab moo ko santaane woon. tubaab bi daal di jël rijaalu teg ko fële daal di jël duwaan jël naan duwaan te fekkat moom dong nga waaw tabarkalla. dégg naa ci mbokk mu am solo mu ciy waxtaan barki démb, yàlla na ko yàlla fay, an nuzum al islamiya. waaw taarif la arab doon wax. taarif mooy lan? marchandise mi ñu bind ko xam lu mu doon taarif ko, léegi tubaab bi ñu daan ne tarif. magasin, dégg nga baat yu baree bari la. ala kulli xaal nuzum islam yooyu bu ko ndaw li jàngee ñu jàngal ko formé ko ci, dina xam ne kon li fi nekk ndekete mi ngi fi woon, tubaab bee ko jël rek tubaarkalla. xoolal tey lu mel ni Gibraltar gii tey, jabal taarix tubaab bi ne Gibraltar, jabal taarix tubaab bi daal ni Gibraltar. te bari na yum ñu def noonu bëgg ñoo tafu. ala kulli xaal man yuridullahu bi xayran yufaqihu fi diin. hadis ba nee na ku yàlla bëgg sa tey baax sa ëllëg baax da ngay dégg sa diine. allahu akbar. man yuridullahu bihi xayra yufaqihu fi diin. ku sa tey nar a jag sa ëllëg nar a jag da ngay dégg sa diine. mbokk yi, ginnaaw culture boobu dafa am beneen culture bu mu penc mi soxla, mooy culture générale. je pense que nu lañ koy waxee culture générale. di sànn allahu akbar. ndaw ñi bëgg naa ngeen am ngànnaayu culture bi ma njëkk a wax, waaye ngeen am culture générale. science mii tibb leen ci ba doyal. waaw nouvelle technologie bi tibb leen ci ba doyal. loolu mooy tax nga xam lii dox ci penc mi fu mu jëm ak fu mu jóge. waaw te itam ngeen bàyyi xel ci jàng tubaab. jàng leen ko de, jàng leen anglais, jàng leen chinois, waaw jàng leen arab, jàng leen allemand. yooyu yëpp xam-xam yi na nga ko jàng. lu tax alayhi salaatu salaam moo ne woon man taallama luqata qawmin amina makrahum. allahu akbar. nee na ko xam làkku nit mucc ci seeni pexe. làkk woo xam rek mucc ci seeni pexe. léegi da ngay dégg ci réew mi ñu koy wax ne ngeen baal ma samay wolof leerul. léegi lan nga leer la yow? lan nga leer le? ngeen baal ma samay wolof leerul. léegi lan nga leer le? ginnaaw wolof mi nga doon leer le woo ko, wala samay pulaar leerul. waaw lan nga leer le? isan mu nga waxaat na moom alayhi salaatu salaam ci njàngaleem ma xusul xikma min ay wi'in xarajat. fu ngeen fekk xikma, fu ngeen fekk wax ju jub mbaa mu baax, jël leen ko bu leen xool ndab lu mu jóge, ndax yéen a ku réer la di ko wër. te ku réer la dara di ko wër foo ko fekk doo am complexe ak sëgg for ko mukk nag. mbokk yi, séminariste yi, yéen a ngi ci kër yi, moo xaat leen ko man ci salle bi man rek maa fi nekk maag suñu technicien Alassane, waaye mi ngi koy def ci yëf yi ba ngeen man koo am ci seen kër yi. xam naa sax peut-être foofu dana fi gën a yaatoo, ndax bu ngeen ko branché ci seen télévision yi ba ñëpp di ko seetaan, mën naa am góor ña jigéen ci kër yi sax ak jànq jeeg mbindaan yi man cee ànd ak ñun, jànq mbindaan yi man cee ànd ak ñun ñëpp tabarakallah. mbokk yi, kon mbir mi jeexut, nañ jël pause tuuti tabarakallahu niñ ko doon defee bi ñu nekkee ci salle bi. bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 nu ànd ci suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi, di tàmbali 8h di jeex 10h, ñu cay laajante laaj yi nga xam ne mënuñ koo laaj ci émission yi ndax peut-être mu xat wala dugg nga xaw a jafe. suñu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seen i këyit bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor mii di C3S tabarakallahu nekk fële ci Kër Massar ci yoonu Lagros wa. li ñuy jaay rafet lool te du xumaag. xam naa suñu xëyee ñun tam léeg-léeg nu xëy fa
yàlla yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara yanaan dalan ci waxtaan ma di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu